Boy, look it. Yo. I mean, boy, things here for jazz, oh boy. Boy, in this boy, a small boy, yeah? Guiding tea guy, boy. Small boy, got it? Boy, why Vendetta boy, yeah? Kenenki boy, informer boy, yeah? Man, defeat them, boogies, my guy, boy. Then I'm boy, continue to watch. I'm going to need you, my son, soon, to make it on the water. Monte, my halad guy, boy, no, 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 boy. Tiada orang nak fikir buat bagasi ni kan ini safe na. No bagasi ni safe. Full laptop dia ada ni ya. Yeah. Buat mangkut kecil orang ke sini. Bagai buat. Jadi safe dek. Yeah. Ma, because ma ham nane buat. Depan benda game buat kasih dekat kita ni ni ya. Dekat kita buat geng ni buat sih send hold limonyo. Hey, ura galon. Look, geng. Pan geng modok ni yang atas sini geng. Gaya ni fok ni kom ni yang ni. Ma, orang ada. Buat gaya ni fikir. Hey, user kembali yang gaya fok ni yang. Gaya ni dek watch ni konten. Foka gaya aksifi. Malah kau. Information pun ura galon. Lulu agak sini yang boy. Lulu mana? Ma, orang ada. No, lulu kau mesti agul fok mui kul. Lulu agak sini yang boy. Yeah. Ma, orang ada. Foka sifun agak ni safe kaya boy. Ah, fikir mui safe kaya boy. Alhamdulillah. You keep boy, look at gang. You can go, what in the gang? Gang gang boy, lala wahan ni. Mawa yang ada. Time be gang yep nyonyi raga lala wahan ni. Yeah. Hai. Why boy? Degi, nak kanan, saya analogi aja nak. Ah, dengan dah hamka janin tu di, li mau jas rumah yang semua lu. Ira nyonya dah sampai lah boy. Mawa yang ada. Mau bagasi nyonya demen dangkan dangkan lah. Cuma mawa yang ada. Yeah, tetin pro bi dem tetin pro bi mum kay boy gadi galin ko de file baaw mota man duma ko de ji gawa jaa ana halen la on tetin pro boy ma la waye ne ni boy a kene mum ma te be mune mo tuke ma ne mo hey tuke ma de nga dof ma ne mo ke mo duma na jaa lolu fun ko ko fu la ko romba de ni di dawal gel pour boy suma way nga de mek dara mom mo ya da nga fa fone ni bugun dara wala fa de boy yagul non gis na ki ni kadel dama xam fu mu dem tan kadel mu ngi ko gis muy wor dafa passé ko ni fi ni boy kadel man mo don boy man kadel dañuy mu ci ndur la xam nga mom paré nga kadel boy après jigen rek boy dafa stan tan boy la choy la boy man ko lu nekk dafa melni boy gañ yi dañu jëga boy ñuy am bagage yu ess boy
ban gang na boy man gis nga boy aba gang ni boy ñuy fi ñew boy di gus boy ñu len tal aba gang na gay ñew boy ñi ki ay ci ko li def na xalal boy boy moy ga ñi ñew de boy def len lu gaaw ba la ñu fekkal wala suñu waxe dañu har gay fi na tay mën nañu boy la gay fa jël ci atiku lam nga lay ñu lan lañu wara defa ci ci pass ci atiku ñu seef gay yeen boy no boy dañuy fight ni nga na boy bu len nga fi ge ngeen de boy be ñu fekkal ñom ñu ngi boy taxawal boy ni ngeen atiku ni boy loki taxawal boy ana nga fati suñu geng ngeen dañu dañu boy ñu nekk ke sa boy ñin rek den mëna finish ñoo ñu nga na ma fi legi boy ñu seef bagage ko la den bagage ngeen man man dana seef gay boy boy ni do sama wanga de boy bim se bagage ni de dega boy da fa meni amna kuma gis ni de ki boy wala jega sa te ha ñar ma bu boy benen ni benen ko dagal boy ay fi amul fa ko sa kan na de ni tuk ya na sa jaw ci ko fu wala bi amul wala ta ka sin fi ay ta ka lu ka ay I'm not sure if you're a good person. Boy, I have a guy. Go my latch, jog them smoke on. Then give them. This is the last video I have in. Boy, you have. You have a gun to do. I mean, I'm a boy. Last time, I'm a boy. I'm a boy. I'm a container. You're danger. One container, my latch. Boy, I'm a container. Come on, I'm a container movie, but I'm a latch container book. Make the last video I have. So, give me. Boy, ne ko ci taam boy. Dama de ga ñen da nga wati ay container ay bagage ay laptop. Ci kan nga ko diga? Ne ko ci yoy non xolal try nga gëna container. Amu time. Bu ñu gis ta dress. So len amul ya time. Man ma lem nek kana nek. Man deg na sa mbir. Ya nga yoré e lap ay mobile yi bari. Gëna ndé yeb te ci mané. Ni di yobugo. Boy, bu ñu fu dara jaay bu dal sax. Boy, man boy, ne la régler ki boy. Fi ko kurum ba fi defa dé. Hay amo ki defa dangam fi ha yow de nga dofana man taluma la dalen wa amu gen lo taxaw fi ha yow man mané ka dem ako la ñu den faalé ko mo ka dem ako ñu den faalé lo man xala man dama faalé sen gen bi enta ha faalé lo ko yéne rek nga ki boy wi tala boy adje boy adje boy boy bu dega ki ya ko ka sa ñu yeb lañu jé wala yeb ci man ni son bilen teka boy taka se no ale le va pour la bilen nanga na la wala dil ya wala bro dil bi ya wala boy la la dam check ci bi boy bagage mu fa ni na xol loy taxaw ni boy yow sa li nga def baxu sa man dama ñew fi sona boy dama yusuma energy ñew fi boy lo ne gëna def ni ci bir xala ngay suma bu boy ndo di xala gan dama dogu ci bir nek bi bu xala ah dama wax bu sona gisuma dara boy non def baxu boy ñu ko do def lu mu wax degal boy bala nga ñew lu nga xam le correct inform yi xam na correct boy da nga wara xol lu nga nek def bu baax boy information yi 7 8 la am boy naka la ñu ñew dara dara bëgga boy time bi ni ah boy def len nga xolal time bi ni bëgg dem na bagay jël boy xolal money fast lañuy def boy boy bi dem na time bi ni da mo na ak ni mo nga ñu waxon legi nit ñi gaay mën nañu wor ci bit dekk bi sax te ñeen amuñ doole bobu non bo yoy bu lay regal ma lay garantie bo ñu lay jox ko boy ya bu def lolu sax pour nek so xalal so amé imagine ci wax da nga wax bu leer boy ba nga ñu amuñ doole boy information boy regal na len dem boy sen talaway mo tax gaay li jox boy na len top boy ana ne klo boy boy mën na isu benen geng xalal am time mi boy amuñ doole yow ak mana kin rek boy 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 dafa ko len finish boy da nga dem isu yenen nit yi ha na di boy waxa deug man nañu benen
gang bu gëna correct sun gang bi boy tay ni boy man la ko man ñu ko tay bi man len duggal ci xalis du dara gang dafa dem ci door boy bi fi xalis gëna bu dara après bi bu len dégg next time mom fa boy xalal dañ tega yenen jili gëna correct bobu non boy xalal yenen boy ñu nek boy da ngay pour len ay don boy da lan gem boy poni pass la boy bi da boy ci la boy Sorry, mama sometimes. Mama to rewire. What? Yeah. How are you? Why? Black man is a young boy. Boy, you're a criminal boy. You're a criminal boy. You're a criminal boy. You're a criminal boy. What are you doing, boy? Boy, you're a criminal boy. You're a criminal boy. You're a criminal boy. You're a criminal boy. So, you're a criminal boy? What are you doing? I'm I'm going to go to the house.